bismillah. waaw man mbiri Adamo su ma ci waree wax dafa am ay points yoo xam ne dañ ko war a faram-fàcc te sànni kàddu dafa am, gaaral kàddu am. sànni kàddu mooy wax joo xam ne li la neex la, boobu amalul njëriñ askan wi, amalul la njëriñ yow mi koy wax. gaaral kàddu nag mooy wax ju jóge ci xel mu sell, baas ba dana doon alquran wala xadiisu yonantu sallallahu alayhi wa sallam wala waxi borom xam-xam yu mucc ayib yi, wala wax ju jëriñ doomu aadama ci dëgg. ma fas yéene gaaral kàddu ci mbiri Adamo. bi ci njëkk, ku nekkul fépp mënta xam lépp. kan moo koy jox information nit ñi ak seen numéro, wala ñan ñoo koy def? ñooñu am neen ci part de responsabilité, muy benn. ñaareel bi, moom lan la ci jublu. ñetteel ba, nam koy defee ndax suñ société noonu la xam, suñ diine loolu la xam, taalibe Serigne Babacar Sy la ndax tarixa tijaan loolu la jàngale. loolu ci kanam dana leer. beneen ba mooy ñi koy seetaan ak ñi koy tàccu, ñu ñit am neen ci part de responsabilité. su ma doon wax nag ci mbir mi, duma indi aaya alquran fi yàlla di waxee ne képp kenn ci yéen danañ leen fay jëf, fay gu dëppook seen jëf, jazaan wifaqan. duma indi xadis yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax naan ku suturaal ab jullit yàlla suturaal la. duma indi xadis yonentu bi muy wax ne alxayaau laa yaati illa bi xayri. lii di kersa du la indi lu ma yiw. damay wax rekk ne yow mi xam doomu aadama, benn mu jox la confiance am, wala ngeen xaritoo, wala mu doon sa mbokk, mu def njuumtey doomu aadama, nga jël njuumte yooyu suturaaluloo ko, waxtaanoo ak moom, waxoo ko sa biir mbokk, romb ko lijjanti numéro Adamo ba jox ko information ne bu ma ci génn. suñ doon wër naa feq wala ràmbaaj, buñ la bàyyee dootuñ ko jàpp ba àdduna tukki. kon kooku def loolu ëllëg du gis yàlla yowmal qiyaam, ndax yonent dafa wax ci xaddis mu ne ñaar duñ gis yàlla: dëkkandoor bu bon ak kuy dagg mbokk. kooku loolu mu def dagg na mbokk, ndax ab gor loo ko def mu baal la ba mu des nga uñu suturaam. kon dagg na mbokk, dëkkandoor bu bon la, ndax dëkkandoor bu bon mooy ku yéenewul sa dëkkandoor jàmm, te waxal nit loo xam ne ëllëg danañ ko ko xasee, yées fa la mën a yem. kon képp kuy jox Adamo information, na nga xam ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ëllëg yow doo gis yàlla, doo dem aljanna, te isaab bi gën a métti la yàlla de isaab. su ma wax ji xaddis la. mu dem ci lan moo tax Adamo di ko def. ñi xaw a yeewu ci nouvelle technologie xam neen ne YouTube daf lay fay boo amee ay vues, Instagram daf lay fay, Snapchat, même Facebook. waaye fayu Facebook moo gën a naqari, moo gën a yéex, te dañoo sélectionné dëkk yu ñuy fay. léegi nag Adamo lii lay def pour nit ñi mën a am vie, ci nit ñi pour mën a am vie. te sénégalais tey loo ko jaay ci njëriñ di ko jënd, mais ñett boo ko jaayee mu jënd ko. sëy, boo noonu jàpp nañ ministre mu ngi sëy ak diw, benn minute mu am ay vie yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. lépp lu jëm ci wàllum sexe boo ko jaayee sénégalais mu jënd ko. lu jëm ci méttit, nit kuñ dagg loxoom, accident bu garaaw, sénégalais daf koy jënd. lu jëm ci wax ju vulgaire wala lu ñaaw, sénégalais da koy jënd. mais tey boo jëloon ustaas bi gën a mag mu wax xaddis yonantu, kenn du ko seetaan. waaye tey boo indi woon ñett yi ma la wax, nga def ko àla in, ñu loqati ko seetaan ko. su société demee ba mel noonu nag, su boobaa da ngay poser question: ndax ñi jiite aada ñu ngi liggéey ci ngor, jom, fulla ak fayda? ndax ñi jiite diine ji ñu ngi yar nit ñi?
ndax seytaane buñ doon julli ba bër seet amul ci ñun soxla. buñ doon or ñetti at ci benn weer amul ci ñun soxla. ñetti at ci benn weer xam nga c'est impossible dama bëgg a wax rek ne boo doon or tout le temps amul ci yow soxla. seytaane lim bañ mooy ku comprendre ak ku pratique nga xam sa àq ak sa yelleef yem ci te di ko doxal loolu la seytaane bañ moo tax ignorant moo bari ci mim réew. waxoon naa suma beneen sorti ma ne xeet wi gën a tedd ci nit ñi ñooy ñi gën a yées mooy juif yi bani Israël ñoo gën a tedd ndax yàlla mu ne moo leen gënal ci ñenn ñi ci mbindeef yi yonantu yëpp fa la ko yónnee ngir dañoo yées mboolem yonantu buñ rey ñoo la rey ci ñoom la dee Eesa miñ na rey neen ko it ci ñoom la waaye Sénégal it boo gisee yàlla may leen Alaaji Omar Ndaw may leen maam Xalifa may leen maam Limaamu may leen Bukunt may leen Baye Niass may leen Serigne Touba ak njabootam may leen Serigne Babacar Sy may leen maam Ahmad Cissé may leen Maodo may leen Alaaji Abdul Aziz Sy Dabakh te ba tey mu ngi leen di may tey jii mu may leen maam Cheikh Mouhamad Muntaxa Bachir wala yooyu yëpp nga xam ne kenn ku ne doy na réew doy na continent doy na xarnu yàlla dajale ñëpp wàccee leen Sénégal c'est parce que sénégalais baaxul te ba tey lu yàlla def teranga boobu yëpp boo doon wër Serigne Touba mu sell mu tedd mi noonam sénégalais ngay jàpp boo doon wër noonu Baye Niass sénégalais ngay jàpp xoolal bi si bërki démbam bi Nigéria dafa fees ba foo sànni mbàtt mu tag te kenn déggul wolof. kon tey bu fekkee ne Adamo wax ju ñaaw moo tax moom la ñuy yàkkamte seetaan ba fukki junne ni dañuy dajaloo ngir seetaan ko kon ana suñ noppi garmi yi kon moom nam koy defee aada Sénégal xamut loolu tariqa tijaan xamut loolu ndax tariqa bile tariqa maadal fadli wa ridwaani la waaye dëgg-dëgg usissa bi sunnati wal furqaani tariqa la boo xam ne ndambam ngëneel ak barke moo nekk ci tariqa tijaan képp ku bokk ci tijaaniya am na noo war a jàppee doomu aadama waaye ku oote woon ne wàlliw nga bëgg kenn du la wedde waaye soo jëfee mu uteeg jëfi ni ku bëgg wàlliw ñu xam ne da ngay fen nit mënta bëgg Serigne Babacar Sy te muy dëgg ci moom te du ormal doomu aadama nit mënta bëgg Serigne Babacar Sy te muy dëgg ci moom te du rus doomu aadama nit mënta bëgg Serigne Babacar Sy te muy dëgg ci moom lu ko neex def lu ko neex wax yonentu mu ne ku ker sa jeex ci yow yaa moom sa bopp lu la neex defal lu la neex waxal. ñaareel ba ñetteeli point bi bu fekkee ne tey moom Adamo ni muy defee dem leen ba favoriser ko lu mu def mu nekk buzz ndax kon ñu ngi encouragé ñuy wax lu rafet ci société bi te tey doomu aadama yi risque bi ma gis ne moom la am da ngay gis ñu koy woo di ko baalu ak di ko jox explication man damay wax ne saa yu ma defee ñaawteef I don't owe an explanation to anybody rawatina koo xam ne bi nga juddoo fekkeewul bi ngay jàng di wuti fekkeewul yow nga def sa njuumte bàkkaar kenn mënu koo isaab doomu aadama lu mooy yàlla te yàlla jéggalekat la ku bëgg tuubkat yi la inna allaha yuhibbu tawaabiin boo defee erreur jublul yàlla jéggalu ko teewal ñetti sartaay tuub bi te gëm ne jéggal na la nga jàll ci leneen tey lu bon dafay bon te du baax ba àdduna tukki vidéo taati neen lu ko tollaleeg njaaloo ko gën a bon fépp doomu aadama léegi ragaluñoo njaalo waaye ragal neen Adamo teg leen doomu aadama yi tey ragaluñ rusuñ fen waaye ragal neen Adamo teg leen te may wax ne Adamo lii muy def Souleymane Jules Diop moo ko ci jiitu yéen a ngi fàttale ko bi mu doon wax naan Karim Wade day tëdd ak moroomi góoram góor jigéen la ana Souleymane Jules Diop tey ku ko déggati lam doon wax anamu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo ko ci jiitu kon lii muy def damay joxe exemple bu ndaw mboolem lu yàlla bind ci ñun ñu gëm yonantu yee ci gën ci yonantu yëpp yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci ginnaaw yonantu saxaaba yee gën ñun ñu gëm lii leen gëm kum neex nag nga ne sa sëriñ a gën yonantu awma ci problème waaye li ëpp ci xeetu li ñu wax laay nettali saxaaba yi
ci ndigali yàlla ak yonantu dañoo jàkkarloo woon ak xéeféer yi ak noonu yàlla ñi nga xam ne ubbi neen tànki jigéen jam ci xeej rey ko jirim loo leen bàyyaloo leen loon tënjiloo leen seen jigéen yi ñu taxaw ci ndigali yàlla di xeex ak ñoom ba yàlla gërëm leen. Seydina Omar mi gënoon a tat ci ñoom ci julli fajar leen ko jamee paaka ñu nandal ko soow mu génn ci jam-jam ba ñi la génne àdduna. Seydina Ousmane mi daan sponsorisé guerre yi te daan ci dugg den ko rendi mu ngi tiim alquran di jàng te biñ koy rey nee na leen musuma njàllo bi may xéeféer rawatina bi ma doonee jullit. Seydina Aliou mi nga xam ne yonentu mu ne may ndéegi xam-xam mooy bunt bi den koo dóor jaase ci bopp mu dund ak moom juróom-ñetti fan door a génne àdduna. noonu leen di reyee bañ jeex te ñoo gën ci xeet wi. li tax mooy yàlla fonk doomu aadama bañ ña daan rey doomu aadama ci ndigal yàlla sa dañ leen mujjee rey. nga xool Muusa Firawna moo ko yar mu doon yonantu Xaaroona Jibril la ko yar mu doon xéeféer bi mu tooñee Muusa ñoo waxante ba defante Muusa ne suuf wann ko suuf di ko wann mu ne ko baal ma mu gëmm na ko suuf wann ko yàlla ne Muusa xam nga lu tax bi mu lay wax baal ma baaloo ko Muusa ne ko dére mu ne ko simplement parce que bindoo ko man mi ko bind su ma doon baal ma baal ko. bés ni ki keroog la yàlla jël autorisation kenn dootul yilif suuf ba tey te alquran wax na li ma wax yow ma isin tuhaddisu axbaaraha su keroog bu suuf si yëngatoo nit ñi den naan lii lan la suuf mooy wax ne yàllaa ma digal ku dut yàlla mënatoo contrôler suuf. lii lépp nag su amee kon aadamoo mii fa muy mujj du ko neex ndax yàlla moom jaam yàlla daf leen bëgg bind leen kuntu kanzan lan uxrafa fa ahbabtu dama nekkoon di am koom di am ndàmm lu kenn xamul ma bëgg mbëggeel googu mooy xaqiqatu muhammadiya fa la yàlla jëlee ba kon aadamoo nii muy utee vie ngir Instagram mën koo fay YouTube mën koo fay ci yàq deri gor tama di leen xamal dara wallaahi aadamoo mënta saaga ndax tey dama koy dégg mu ne su ma jàppee doo dinaa naan reegalu ndeyam loolu du saaga loolu fen la ak wax ju ñaaw ndax su ndeyam taxawee doo naan reegalam dinaa jël commande bi dugal ko sa tuunu ndey doo ko ci dugal kon sénégalais yi foog ñu xam saaga ak wax ju ñaaw saaga dëgg-dëgg pour nga xam saaga da ngay jàng alxuraan nga jàng hadis nga jàng waxi boroom xam-xam yi ci ngay xam lan mooy saaga. xoolal yàlla bi muy saaga abi lahabin bàyyi yonoon daf ko ne tabbat yadda abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba sa yasla naaran zaata lahabin wa imraatuhu bari na saaga ci alquran yàlla mën a saaga. moo tax démb rek ci guddi maa ngi déglu Cheikh Tidiane si mu ne yàlla ko mun a xuloo la moo daan defanteel yonent bi. waa ji dafa romb Cheikhul Xadim di waaxu di àkki sëñ Tuubaa na ko déet rusmata toog mu ne ko déedéet bu ma demee dina dégg lu musta dégg sëñ Tuubaa ci màndu gi mu noppi jaamu yàlla moom. waaja ba mu demee topp waaji di ko xas di wax waaji ne pat ndax sëñ Aliou Cissé mu ne kuy wax boppam la yaakaar kuy tontu yàlla la yaakaar moo tax plus souvent tontu mooy gën a dal wax. waaji di wax di xas ba mu yàgg kam noonu xas na ko man de awma lu may wax ak yow parce que kiñ ne mooy sa baay du sa baay demal laaj sa yaay kuy sa baay ba pare ma door a wax ak yow loolooy saaga. mu rombaat sëñ Tuubaa di jooy sëñ Tuubaa na ko naka mu jël loxo yi teg ci bopp bi ne li ma dégg musuma koo dégg man xajatuma ci dëkk bi. jamono arab bi ñuy doon ceddo seen saaga mooy dangaa dof wala dangaa ñàkk jom mais léegi da ngay gis ku la naan man su ma rombee gàcce dama koy ruy naan maanaam saaga den koy mën ak wax ju ñaaw aadamoo mënta saaga wax ju ñaaw la ak fen saaga war nga koo def ci biir jàkka ñi xam-xam ñi xamul duñ xam parce que saaga niveau mooy tax nga mën ko dégg. même arab yi buñ bëggaan a xas ni dañuy indi boroom xam-xam bu mën a wéy ngir mu saagaal leen kon ma bëgg a wax ne yow miy jël information nit ñi di uññi seen sutura di ko jox aadamoo na nga xam ne ëllëg doo gisanteeg yàlla te lii yonentu moo ko wax. aadamoo ni muy utee alal ci alali gor ñu du ko jig te du man maa ko wax doonuma dara mën sañumaa tëkku nit dama dem ba Côte d'Ivoire fekk fa muqaddami Abdoul Aziz Sy Dabakh mu ne maam Dabakh ba mu fa ñëwee moo ko wax ne kiy tëkku nit ñi ak kiñ tëkku mu tiit xamul ku gën a yab yàlla. ma ne ko lu tax mu wax loolu mu ne kiy tëkku amut mënut xamut nekkul nan la mën a sañee bay tëkku ma ne ko wax na dëgg ma ne ko waa kiñ tëkku mu tiit nag mu ne dafa yab yàlla ndax koo xam ne bu nelawee du ko yëg
bu yeewu du ko yëg, bu weewam bi di màgg du ko yëg, mu tëkku la lu tax nga war a tiit? kon man tëkkuwuma Adama waaye waxi yonantu laa sukkandiku. ustaas yi ak waxkati lu baax yi ku si mel ni ustaas Makhtar Sarr nit ku baax la, dafay jël woyi salaam Pape Diouf di leen dal. maa ngi laajte lu muy xaar ci Adama mi nga xam ne mu ngi déggloo askan wi lu ñaaw tey woote woo Serigne Babacar Sy ci yedd ko ak avertir nit ñi ak ñu jël. lu tax ma tudd Makhtar Sarr mooy nawloo ko ak bëgg ko ak gis ko muy waxi dëgg, muy waxkatu dëgg. waaye ñëpp ñu bari lu tax waxuñ ci, ndax dañoo ragal ñu waxal Adama mu waxal leen, kon su boobaa li ngay wooteel yàlla sa bopp nga ci gis. te may wax Adama ne Cheikh Ahmed Cissé mii di wax ak yow, mboolem bàkkaar yu mag yi lu mooy xas jigéen juy sëy, rey nit, bokkaale yàlla, dem ci xare daw, jaamu leneen lu dut yàlla, def na ko. waaye dañu ma di tuubal suma borom ginnaaw bu ma fakastaloo. ma lay joxoñ baaraam nga tuubal yàlla ci xas gor ñi, nga tuubal yàlla ci wax lu ñaaw ci askan wi, nga tuubal yàlla ci uñi seen sutura. ñu bari vidéo day xew duñ ko yëg, boo ko waxee leen koy yëg. maa ngi lay ragalloo ndax yàlla wax nañu ne diggante jaam ñi yoonam newu ci, ndax ñëpp la bëgg. sa ñaari soppe bu ñuy xuloo doo ca wax. maa ngi lay moytandikuloo. xewi moom da nga xewi, ndax Aminatu ba mu tëddee ci lali dee dafa woy woy wu rëy, daf ne lu bees da nga ràpp. ku xew di nga xewi, ndaw lu ne dana màggat, ku am kàttan da nga néew kàttan, ku dund da nga dee. waaye man Aminatu bàyyi naa woy woo xam ne du fay ba dina tukki. ça c'est vrai. kon da nga xewi bés, di nga dem dootuñ la dégg, te ni ngay kaalee nit ñi danañ la ko kaalee bés te mu ngi ñëw. ma bëgg la nag ngir li nga bëgg Cheikhu Tidiane yi, ndax man Cheikhu Tidiane rek laa am. moo ma gënal lu ma mun a am tey ak ëllëg. ma bëgg la ngir jaamab yàlla nga, suñ sëriñ mu ne xool na doomu aadama bët boo xam ne ku ko xool mbindeef doo ko bañ. ma bëgg nga génn ci li nga nekk te xam ne amul njëriñ. bu la ci alal dugalee am na utukaayu alal bu ko gën a yomb. bu la ci bës dugalee bës jaru ko, ndax bayra dëgg mooy njub. ku la bañ bu la déggee jaxasoog yow bëgg la, ku la bëgg gën laa bëgg. waaye lu dul njub rek du bayre. ana Tyson, ana Petit Mbay, ana kon yow fa ngay mujjee. kon askanu Sénégal ñi war a wax buñ ragal a wax ngir ku leen uññil. Baye Niass mu ne nit def na bàkkaar yàlla jéggal ko nga koy nettali di am bàkkaar. Cheikh Tidiane Sy mu ne ko am fukki nit di wax ci yow la bon rek mën ngaa tëdd te bañ a jaamu yàlla. kon nen di jël engagement ci société bi bu waxtu ba jotee, te lu xam ne jëf joo jëf te yàlla tax pertoo, waaye lépp loo jëf te yàlla tax bu ko ñëpp tàccoo it perte nga. loolu la Abdoul Aziz Ibnu Abdoulaye Omar digaloon doomam. kon maa ngi daaneel suma kàddu fii di wax ne ki wax ji neex ba mu tàccu ak kim naqari yépp a yem ci man. ngir man de yàlla rek laa ci sàkku. If you love me, thank you. If you don't love me, pray for me.